بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni it zaman bu nekk li jaam bi di soxla ci digganteem ak boroomam mooy mu dolli ko ci yiw waaye itam dolli ko ci yërmandeem ndax yàlla dogal na ni àdduna moom soo fi nekkee ñaar yooyu dong moo la mën a jëriñ mooy yàlla dimbali la ba bés bu xëy rekk yiwam moom yàlla jëm ci yow beneen bi ci topp it mooy yàlla dimbali la ba zaman bu nekk mu di la xoole bëtu yërmande moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñaanal xeetam bañ ko waxee mu ñaanal leen ñaan boo xam ni dana leen garanti ci seen dund ba ëllëg du nu dajeek merub yàlla dafa leen wax ni lam leen di ñaanal mooy bés bu xëy rekk yàlla di leen xoole bëtu yërmande ndax moom yonent bi looloo ko tax a ñëw wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla nee na que yónniwuma la lu dul yërmande gi nga xam ni am naa ko te ma war ko fésal ci jaam yi ma jaare ko ci sa dënn pour nga baawaan ko ci ñoom soo ko defee su yàlla dimbalee nit ba bis bu xëyee mu yokk ci yiwu yàlla waaye itam yàlla dimbali ko ba bis bu xëy yàlla di ko xoole bëtu yërmande kooku mucc na waaw ndax boo nekkee ci àdduna mënoo am lu ëpp yiwu yàlla waaw yonent bi wax ni nag su ngeen ko bëggee da ngeen di daw jëm ci yoonu yiw waaw ndax nee na ki nekk ci yoonu yiw la yàlla di dogale ak yiwam waaw moo tax nekk ci yoon buy jur yiw lu am solo la yoon boobu mooy yoonu jaamu yàlla yoon boobu mooy yoonu rafetal yoon boobu mooy yoonu wax ju rafet waaye yoon boobu itam mooy yoonu wax juy jëriñ waaw su ko defee yonent bi ni loolu ku ci nekk rek yàlla dina la dogale ak yiwam waaye beneen bi mu wax ni ki bëgg it yàlla yërëm ko di ko xoole bëtu yërmande yonent bi nee na dafay fexe it ba moom muy jéggale te itam muy yërëm waaw dafa war a fexe ba moom muy jéggale waaye aussi muy yërëm waaw muy jéggale nag bu ñu ko waxee mooy nu tooñ la waaw nu tooñ la nga mën ko faj waaw waaye itam nga xool rek ni yow yàlla mi ngi lay jéggal nga jaare ca yow it jéggal ka la tooñ
yonent bi nee na ko ku koy def rek yàlla bés bu xëy daf lay xoole bëtu yërmande beneen bi it muy yërëme mooy muy xool koo xam ni leer na ko ni moo ko tane waaw su ko defee mu xam ni kii moo ko tane mu yërëm ko waaw mu soxla mu dimbali ko su ko mënee waaw walla mu xam ni kii kat moo ko ëpp doole waaw mu yërëm ko waaw su ko defee yërmande moom ci doomu aadama bari na ci facette yoo xam ni nit mën na ko ci manifester mais yonent bi moom dafa wax ni li ko wóor daal mooy ki bëgg yàlla di la yërëm di la xoole bëtu yërmande nee na yow it da ngay yërëm ña nga nekkal waaw mu ni ku bëgg yàlla di la jokk ci wàllu yiwam da ngay fexe ba tegu ci yoon boo xam ni yiw nga cay jële lu am solo waaw looloo taxoon mu wax ca waxu hikmaam boobu moom yonent bi mu ni bés bu xëy yoonu yiw yi daani woote waaw di ñaan ku leen wuy si waaw bu ne yoonu yiw yi mooy yoon bu mel na tey nga ni da ngay julli ji waaw yoon boobu ngay jaar ba ngay àgg fa ngay jullee yoonu yiw la tey da ngay dem déglu ji kàddu yu rafet yoon ba ngay jaar ca ba ngay àgg ca jotaay ba yoonu yiw la waaw tey da ngay dem dimbali ji sa mbokkum jullit yoon ba ngay jaar ba ngay àgg yoonu yiw la yonent bi ni yoon yooyu bare nañu dañuy woote bés bu xëy pour ku bëgg dajeeg yiwu yàlla ñëw ci seen jotaay waaw moo tax mu ni jullit bi ci loolu la war a góorgóorlu waaw pour di ca dem waaye mu ni yoon yi nga xam ni it yàlla rëbbam moo fa nekk ak meram ñoom tam bés bu xëy dañuy woote waaw muy yoon boo xam ni boo fa demee mooy jur tàggalikoo waaw foo xam ni boo fa demee jotaay boo xam ni dafay jur xotti horma jotaay boo xam ni dafay jur xastante jotaay boo xam ni dafay jur wane ñàkk kersa jotaay boo xam ni dafay jur tooñ jotaay boo xam ni dafay jur ni lépp lu fay juddoo dara du ci doon lu yàlla gën waaw nee na foofu it boo koy fekke ji lu bare boo dajeek merub yàlla it fekk na yaa tooñ sa bopp waaw mu ni moo tax jullit bi yonent bi ni ci dundam nee na war na fexe ba xàmme jotaay bu yiwu yàlla nekk ak jotaay bu merub yàlla nekk waaw su ko defee jotaay biy jur yiw nee na ca bare tànk jotaay bi nga xam ni nag nee na merub yàlla moo fa nekk nee na koy sore waaw loolu moo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani wax di taxaw bi ñuy taxaw yowmal xiyaam ëllëg nee na taxaw bi ñuy taxaw yowmal xiyaam ëllëg yàlla di àtte ba yàgg nee na nu dégg aljana waaw nu dégg aljana ca baatam moom aljana mu wax ci résonance spirituelle bu Muhammad woote moom aljana waaw fekk nit ñaa ngi taxaw yàlla di leen àtte de waaw nee na aljana jékki saa wax ni lal yi ma am ci sama biir pale yi waaw lal nañu leen ñoom ñëpp waaw tapis de brocart yi orné nañu yëpp boisson yi nga xam ni moom la ñuy dalale gan yi seral nañu yëpp waaw pali yi itam neex na lool te maa ngi xaar ba léegi te gisaguma kenn waaw Cheikh nee na bu ko aljana waxee yàlla daf koy laaj ci hikmaam ni ko ñan nga soxla waaw mu ni ko ñi nga xam ni ci yoonu yiw lan daan xëy di ci gont ñi nga xam ni am nañu kersa ñi nga xam ni ñi ngi dëkkoon ci di la jaamu waaye ñi nga xam ni it xamoon nañ ni bés dana ñëw ñu dajeeg yow ba ñu sàmm seen digganteeg yow yàlla waaye itam sàmm seen digganteeg société musulmane nee na yàlla ni ko ñooñu naa la ci jox ba nga doyal waaw nee na moom aljana mu tontu ko ci hikma ni ko du ma doyal mukk waaw tànk yaa ngi may jox ñu bokk ci xeetu yonent bi wala ñu bokk ci xeetu yonent yi nga xam ni ña nga daan woote jëme ci yow ñu nangul yonent yooyu waaw ndax ñi nekk ci xeetu yonent yàlla Muusa gëmoon Muusa aljanna la ñu jëm ñi nekk ci xeetu Isa ibnu Maryama nanguloon Isa ibnu Maryam aljanna la ñu jëm ñi nekkoon ci xeetu Noox noonu ñi nekkoon ci xeetu yonent yàlla Suleymaan noonu ñi nekk ci xeetu Muhammad noonu waaw moo tax diversité boobu am biir aljanna yépp ñoom ñoo bokk benn vision waaye aussi ñoom ñoo bokk li tax ñu dugg aljana waaw muy sabab bi tax ñu dugg aljana mooy dañu amoon imaan waaw
ñoom ñëpp dañoo amoon iman ak xeetu yonent bu nu mëntoon a bokk waaye ñoom ñëpp benn vision bi ñu bokk mooy ni benn baat buy symboliser unicité yàlla te di laa ilaha illa allahu ñu nangul ko Muhammad nangul ko Moussa nangul ko Isa ibnu Maryam lu ñu leen sant ñu jëf ko waaye buñ koy jëf fekk ñu ngi koy jëf basé wu ci recommandation yàlla waaw moo tax diversité boobu di am biir aljana yëpp benn ligne kese la mooy lii ñu borom iman yi lii ñu daayiratul iman waaw waaye mu ni noonu aljana di laaje yi mu ni noonu la safara di laaje waaw mu ni noonu la safara moom it di laaje waaw moom it mu jékki saa mu ni mu yooxu laaj waaw ni chaîne yi nga xam ni ñi ngi ci sama biir man jahannam waaw mu ni chaîne yi tàng na ba fu mu ne mujj na dem ba ñu koy jaawaleeg sax xal bu boy waaw mu ni waaye goudron bi nga xam ni it mi ngi ci sama biir mi ngi bax waaw saxaar si beteex bi di génne mu ni dem na ba jaxasoog bu goudron bi ba fumée noire toxique la boo xam ni ku mu dugg tey rek na nga xam ni merub yàlla moo dal ci sa kaw waaw mu ni te maa ngi xaar Cheikh nee na yàlla laaj ko yi waaw ni ko ñoo soxla mu ni ko ñi ñàkk kersa ñi nga xam ni seen làmmiñ du génne kàddu gu rafet ñi nga xam ni duñ la jaamu ñiy wër di nax nit ñi ak di tooñ teg ko ci doole ak ñi nga xam ni mësuñu xalaat ni bés dana ñëw ñu wéet ci sa kanam xanaa àdduna jayoon na leen ba nu defe ni ñoom bu asamaan si doon daanu tey ñoom ñoo koy téye waaw yàlla ni ko mooy ñu beew ñi waaw mu ni ko ak ñuy rëy rëy lu ñi waaw ak ñi nga xam ni mu ni duñu def mukk ngir yow lu ñu def ngistal la waaw mu ni ko benn bu ci nekk ci ñooñu ak jukko yu mel noonu ñoom laa jàpp ni tey ñoom a war a peupler waaw ñoom laay xaar man jahannam yàlla ni ko naa la ci jox ba nga doyle waaw mu ni ko moom it du ma doyle mukk tànk yaa ngi may jox ñooñu waaw su ko defee Cheikh wax ni kon gis nga ci jotaay yi ngay dem ci àdduna rek mu ni kon àtte na sa ëllëg parce que mu ni jotaay yiw yi doon woote fii ci àdduna bi nga fi nekkee nga fay dem jotaay yiw yooyu ñooy transformé wu nekk biir aljana di woote waat foofu comme da nga ca daan dem mu ni forcément foofu yi da ngay dem aljana mu ni waaye jotaay yi nga xam ni du jotaay yiw ñu daan woote nga di ca dem te ñu nekk fii ci àdduna mu ni yooyu nga xam ni duñu ay jotaay yiw ñoom it ñooy nekkaat biir jahannam transformé waat seen voix di woote mu ni kon forcément nga dem jahannam waaw kon mu ni da ngay gis ni mbir mi simplicité bi muy àndal lii tax toujours sa finalité ñuy xam fa nga jëm ëllëg nee na fii ci àdduna rek mën na ko seet looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sonnoon ci njàngale waaw mu sonnoon ci njàngale waaw zaman bu ne muy jàngale waaye muy jàngale mujj doomu aadama ëllëg waaw te fekk mi ngi ci présent waaye gis nga mu nga leen di jàngal le futur waaw bi hikma yi jaaxle boroom xam-xamu xakim yépp wax ni yonent bee ngi ci présent te di jàngale futur waaw xakim yépp daje wax ni yonent bi mi ngi ci présent ndax ma nga ca Màkk mu nga ca Médine waaye ma ngay jàngale le futur ma ngay jàngale ëllëg waaw boroom xam-xamu hikma yépp d'accord ni lu tax mu ko doon def ñu ni dafa yëg ni ci sa présent ca ngay liggéeyee pour sa futur waaw ñoom ñépp ñu ni looloo tax yonent bi doon ko jàngale waaw ndeke ci sa présent ñu ni ci ngay préparer pour sa futur te dëgg la waaw te dëgg la parce que même boo amee objectif boo xam ni dafa jëm ca dans le futur da ngay fexe ba ci sa présent nga jaar ci yoon boo xam ni mooy firndeel sa mujj ëllëg waaw même bu dee ci wàllu àdduna la waaw même bu dee ci wàllu àdduna la waaw su ko defee itam mu am loo xam ni dafa mësoon di jaaxal Ababacar te mu wax ko yonent bi bés waaw mooy influence bi amoon màkk yëpp waaw influence bi amoon màkk yëpp te ñi doon wër di wax ay borom daraja lañ leen tudde waaw Abu Lahab ba ngi jaar fii di wax Abu Jaahil la nga fële ñeneen seen mbokk ñu mel na ñoom ña nga fële ñoom Ummu Jamil ku ca ne yaa ngay yàq waaw
Ababacar wax yonent bi ni ko ñii di yàq te Makka déglu leen te ñu ci bari ci ñoom di ay notable yow yàlla yónni la nga décider ci biir ñii di yàq ba pare amee daraja ni di nga leen gagné ci communication mu ni ko lan mooy sa stratégie waaw parce que yonent bi commencé na leen gagné te ñoom am nañu xaalis am nañu daraja ñu ni yonent bi yow yoroo alal waaye itam yaa ngi leen di gagné lan mooy sa secret lan mooy sa stratégie waaw yonent bi ni ko ñaari mbir rek la ñu bokkul maag ñoom mu ni ko ñoom lu ñu am daraja am alal di wax seen communication yépp baat bu ci génn ci seen làmmiñ dellu ci zulmaan yu muy ci lëndëm waaw mu ni ko man nag su ma ñëwee même su ma wéetee baat bu ma wax mu dellu ci nuuraan yi waaw dellu ci lumière waaw yonent bi ni ko te li ñu xamul gis nga li forger doomu aadama yépp ba doomu aadama mën taxaw bay interpréter ak di xalaat lumière moo ko forger waaw ndax allahu nuuru samawati wal ardi waaw mu ni li forger doomu aadama yépp ba doomu aadama mën a taxaw di réfléchir bay xam fa mu jëm base fondamentale bi leer la yonent bi ni ko te leer gi man la ko yàlla jox moo tax mu ni ko yéeféer yi suñu waxeek ñoom dinañ leen dégg ci nopp mën nañu influencer seen xol waaye yonent bi ni man dama leen di bàyyeeg nopp yi bàyyeeg leen xol ya ni influencer man ma influencer directement rox ya waaw te mu ni ko rox yi suñu demee ba dominer ci biir organisme doomu aadam mu ni ko dañuy yóbbaale xol ba yóbbaale nopp ya waaw te bu ñu yóbbaalee xol ba nit ka jëm ci lumière bu ñu yóbbaalee nopp ya nit ki nangu dëgg su ko déggee waaw mu ni ko mooy sama stratégie ci ñoom waaw te boobu loolu la yonent bi doon utiliser ba dominer leen ñoom parce que boobu mënul utiliser alal ba dominer leen ndax ñoom ñoo ko ëppale mënul woon revendiquer wu toog ci trône ba ñu nangul ka daraja ju ëpp ju ñu nanguloon ca jamono jooju ñoom Abu Lahab ak ñu mel ni ñoom waaw waaye mënoon na wax ñu dégg ko waaw mënoon na wax ñu dégg ko looloo tax yàlla su jëlee nitam yabal ko ci zaman la koy yàlla di dénk mu nekk bu dee ci wëli yu karaamaam bi gën a rëy bu dee ci yonent mu'jizaam bi gën a rëy mooy kàddu gu sell di dellu ci lumière waaw loolu la ko yàlla di dénk yàlla bu yabalee missionnaire ci zaman waaw bu dee wëli yu mursal la mu koy dénk muy doon karaamaam bi gën a rëy bu dee yonent la mu koy dénk muy mu'jizaam bi gën a rëy mooy kàddu gu sell guy dellu ci lumière waaw parce que ñoom déglu seen kàddu ñoom mook toog yor sa kurus di zikr ñooyam waaw ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw parce que kàddu giy dugg ci xolu doomu aadama te bu ci duggee dalal xelam bu ci duggee dalal xolam te moom sax du xam lu tax kàddu googu di dalal xelam di dalal xolam di apaiser rooxam mais kooku mooy kàddu goo xam ni moo ki nga xam ni dafay tudd yàlla connecté ci moom muy la ñoo tuddee wàllu zikr te digganteem ak yàlla connexion bi du faible du dañ ñooyam ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw moo taxoon yonent bi ni ñoom suñu nanguwul tudd yàlla ñoom yéeféer ya nekkoon en face ci kanamam ak munaafiqoon yi yonent bi ni su ma waxee ak ñoom dafay mel ni ñu ngi tudd yàlla ñu ni ko lu tax mu ni comme sama kàddu lumière la dafay dugg seen xol bu duggee seen xol rek ala bi zikrillahi tatma'innul qulub na muy apaiser seen xol ak na mu cay indee certitude mooy tax ñoom ñëpp dañuy nangu te seedeel nañ ko waaw te seedeel nañ ko Abu Lahab wax na ko waaw seedeel nañ ko ndax wax na ni li ma mën a waat mooy ku déglu ji Muhammad mu wax boo ñëwee yow ci ñu koy njëkk gëm ca ngay bokk waaw ñu ni ko lu tax ñun weddi noonu ko ñun mën nañ ko déglu ji sax bu ñu ñëwee weddi mu ni secret ba muy waxee mu ni moom la ñu amagul ñun waaw mu ni bu waxee da ngay yëg ni la mu wax même boo ko bëggee rejeté sa rox moom du ko rejeté mu ko daf koy nangu waaw moom la yàlla defal wali yu mursal yi waaw defal ko yonent yi secret bi muy def ci ñoom
muy secret an nuur boo xam ni lumière la buy génn ci seen kàllaama bu duggee ci xol dafay mel ni loo xam ni bees la ca xol ba donte xol ba dégg na junney kàddu ci téeméeri at waaye kàddu googu benn lay doon ci biir kàddu yam daan dégg waaw loolu yàlla daf ko defoon mu nekk miracle bu ñuy xàmmee wali yu mursal yi ak miracle bu ñuy xàmmee yonent yi waaw ndax ñoom ñoo ko ñaan yàlla waaw ñoom ñoo ko ñaan yàlla ca xayb waaw ni ko yonent ya nga yónni ca Adam alayhi salaam ca yonent yàlla siis ba ci Muhammad mu mujj ñu ni ko ku ci ñëw ci ñoom danañ ko traité d'imposteur waaw te dëgg la ñu ni ko ca Adam alayhi salaam ca yonent yàlla siis ca Isa ibnu Maryam ba ci Muhammad ñu ni ko ci xeet yi ñu yabal ku ci ñëw danañ ko traité d'imposteur waaw wali it ni ko ca wali yu mursal ya nga njëkk bind ba ca wali yu mursal yay mujj ca aaxiru zaman ku ca ñëw danañ la traité d'imposteur kon nag dimbalee ñu lu ñu nit ñi di xàmmee waaw ba nga xam ni nit ñi dinañu xam ni même suñ la bëggee traité d'imposteur ca seen bakkan lañ ko teg waaye mënul nag àgg ca seen rox wala seen xol waaw yàlla ni danaa fexe jël seen wax fexe wax ja doon benn waaw waaw noonu la yàlla defal yonent yi wax ja doon benn seetal ñaata nit a doon wax ci jamono yonent yi yonent bi li mu wax yëpp ay noonam ñoo ko seede de waaw Abu Lahab bokk na ci ñoo ko seede ñeneen ñu mel na moom seede ko ñu ni yonent bi li ñu jaaxal ñu ni moom Muhammad ñu ni moom arab la bu judd ci suñu biir te tey buy wax ci kàllaama dafay mel na moom fa mu jànge ñun jànge wuñu buy wax dafay mel na la muy làkk bokkalu ñun lu ñuy làkk waaye itam buy wax ñu ni résonance ba ngay dégg sooy déglu Muhammad muy wax ñun dajale nañu suñu waxkat yi ña ñoo tuddee suñu parolier yi ña ca gën a mën a wax te bu ñu waxee du mel noonu ñu ni lu tax waaw yàlla ni sama secret la ñu ni lu tax yàlla ni sama secret la waaw ñu ni waaye itam boo jëlee wali mursal yi ñu ni kenn ku ca nekk ñu jël la ñu tuddee la mu jaddit waaw ngay yeesal diine téeméeri at bu nekk waaw ñu ni yàlla yabal ca ay nit waaw waaye nit ña ca yàlla yabal nu tuddee leen wali mursal ñu ni balaa ñuy ñëw fekk na ay junne boroom xam-xam wax fekk na ay junne nit wax fekk na nit déglu ay junne nit ñu ni ñoom lu tax bu nu ñëwee seen kàllaama bu ñuy wax mu mel ni benn ci jamono waaw te pourtant ñu ni ñoom lu ñuy làkk moom la ñeneen ñi di làkk waaw ñu ni parce que yàlla moo bëgg wane seen singularité waaw yàlla moo bëgg wane dëgg ba mu leen di dëggal ci seen mission ndax ñoo ko ñaanoon waaw ñoo ñaanoon yàlla def seen kàddu bu mu nuroog benn kàddu te yonent bi plaideel na leen ndax nee na kàddu bi an nuur la waaw yonent bi nee na seen kàddu an nuur la waaw nee na c'est la lumière qui parle loolu la yonent bi waxoon nee na ñoom bu ñuy wax leer mooy wax waaw mu ni leer nag comme dafa am puissance spirituelle ak puissance mystique yonent bi ni leer suy wax ci ñaari puissance lay jame ka muy waxal nee na puissance spirituelle lu lumière bi mooy jam roxu ka muy waxal ba tax na rox ba di ko nangul di ko dégg mu ni puissance mystique ba moom mooy jam xolu ki muy waxal moo tax xol ba même su bëggoon rejeté sax day xam ni rejeté na nii rek waaye réellement dëgg-dëgg ci yaqin gëm na ko waaw yonent bi ni loolu la leen yàlla defal mu ni nag moom noonu la dominé Màkka waaw noonu la dominé Màkka ba tax mu ni noonam yi fu ñu xëy dajale fay nit wax ak ñoom moom Muhammad bu waxee ñu gën ko dégg waaw nan koy déggee dafay mel na mësuñu dégg ñee wax yàlla it may degré boobu ci wàllu spiritualité wali yoom yi nga xam ni ñoom la ñu tuddee wali yu mursal yi waaw ba ñoom bu ñu waxee ba ci sax bu ñu la waxee loo jàng da ngay def ni mosoo ko jàng waaw pour wax la seen puissance mystique fi mu toll yàllaa leen di may ba boo tëri woon benn aaya firi ko junne yoon ñu ñëw firi la ko benn da ngay bàyyi la nga jotoonu firi yëpp jàpp ba ñu firi ñoom waaw te pourtant firi nga ko mën na am sax nañ ko firee ñoom ak yow na nga ko firee benn la waaye seen bos daal dafay am benn particularité boo xam ni même yow doo xam lu tax waaw da ngay dégg histoire buñ la nettali yàlla def ci seen làmmiñ ñoom buñ la ko nettalee dafay mel ni histoire boobu mësuñu la ko nettali waaw parce que nag ñoom orientation ak sécurisation bi leen yàlla defal ci seeni discours moo exceptionnel waaw ñoom bu ñuy wax dañuy ànd di déplacer waale milieu yi nga xam ni
ci milieu yooyu la seen discours concerné waaw dañuy ànd di déplacé wala milieu yi yonent bi jàngale na ko waaw yonent bi jàngale na ko ba mu ñëwee ni dem na baytul muqaddas waaw am ñoo xam ni jotoon nañu dem baytul muqaddas ñu ni kon kay comme dem na fa moom te gisuñu fu mu voyagé ni dem na fa léegi nañ ko laaj la fa nekk waaw ndax comme dem na fa war na xam la fa nekk léeg-léeg kenn ñëw ni ko waaw nga demee moom am na benn garab gu nekk garabu lan la yonent bi ni ko garabu nàngam la waaw kenn dem ba yàgg ne ko am na doj bu ñu wéeroon ci garab gi doj boo xam ni ca jamono maam ya la kenn mënu ko déplacé ndax doj ba déplacé nañ ko yonent bi xool ba yàgg ni ko gisuma fa doj waaw ñu wokkante ni wax na dëgg de doj nekk fa dañ ko doon pièce waaw mujj ñu dem ba yàgg ñu ne ah kon kay dem na fa parce que détails yi mu joxe yëpp détails yooyu ñoo fa ne waaw te boobu xamuñu ni lu nu laaj yonent bi loolu déplacé wu milieu boobu ñëw ci kanamam muy wax fekk ma nga jàkkaarloo milieu boobu noonu la yonent bi def ak ñoom yàlla secret boobu la jox ñi nga xam ni ñoom la dénk ay discours universel ñu war ko tenir waaw dafay fexe ba milieu yi ñuy wax milieu yi connecté wu ci ñoom ba noppi ànd ak ñoom di déplacé wu mu mel ni xayb lañu waaye fi shahada dañu seede woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa al xaybu fi shahada waaw nga xam ni ñoom milieu bi ñu nekk milieu boobu yow gisoo ko waaw la ngay dégg rek mooy la nga xam ni sa nopp moom la attan waaye seen connexion tax na li ñuy wax yépp ñi ngi ci biir li ñuy wax te ñi ngi toog fi ñu toog waaw ndax yàlla moo leen jox discours boobu yonent bi wax ni discours an nuur la waaw te an nuur boobu ñaari flèche rek ciy génn muy lumière bi waaw flèche bii ci côté spirituel ca rox yi nga xam ni ñoo koy déglu ñoom lay arrosé flèche bi ci côté mystique xol ya nga xam ni ñoo présenté wu ci kanamam ñoom lay arrosé yonent bi ni ñooñu nag soo leen di déglu ñuy wax moo nga yor sa kurus bii di zikr ya allahu ya rahman ya rahim wala yor sa kurus di zikr salatul fatiha wala yor sa kurus di zikr beneen salatu ala nabi mu ni ak di leen déglu moo yem waaw ndax ala bi zikrillahi tatmainul qulub zikr li muy apporté ci doomu aadama yépp mooy làmmiñ ba koy tudd tur ba muy tudd tur ba donte di saay ba lu exceptionnel la lumière bi nga xam ni la muy tudd moom lay def ci xolam loolu mooy sens zikr bi waaw moo tax nga mën a gis ku jël kurus zikr ba tàyyi fekk amul benn lumière lu tax mooy la muy tudd loolu degré lumière ba kenn du ko weranteeti waaye la muy tudd mooy nanguwu ko arrosé ak lumière su ko nanguwul arrosé ak lumière nga ni yaa allahu mu ni waaw waaye nag du ma la jox dara ci lumière nga ni yaa rahman mu ni de même fekk am na feebar boo xam ni am nga ko ci maladie spirituelle boo xam ni tax na wala tooñ boo xam ni tooñoon nga ko wala wax nga loo xam ni zikr mënatul nangu ci sa làmmiñ loolu dafay am ci nit moo tax nag ñoom bu ñuy wax it seen discours noonu la mel comme seen làmmiñ lumière lay génne di dugg ci sa nopp di jaar di dugg ci sa xol wala di dugg ci sa rox déglu leen ak zikr mooyam waaw ala bi zikrillahi tatmainul qulub waaw looloo taxoon yonent bi dominé woon ci wàllu puissance spirituelle mbooloom ñi nga xam ni dañ ko daan déglu ba buñ ko dégloo rek dañuy nangu waaw buñ ko dégloo dañuy am yëg-yëg boo xam ni mësuñu ko am waaw yëg-yëg boobu lumière la xam nga lumière bu ko yàlla jëlee comme moo ni allahu nuuru samawati wal ard définir boppam moom borom bi en tant que lumière gis nga lumière boobu bu ko yàlla jëlee dooleel ko def ci moom puissance donte doomu aadama bi sax am na lumière moom lumière bi nga xam ni bees la ci moom bis bu dugg see ba jaxasoog leeram dafay mel ni loo xam ni mi ngi koy soog a ressentir waaw wata mu am kàddu yoo xam ni boo ko dégloo kàddu yi dafay bees ci yow ba noppi indi yëg-yëg boo mësul am waaw kooku boo ci nekkee yaa ngi ci vraie connexion kooku boo ci nekkee yaa ngi ci vraie connexion te loolu la axtaab yi plaidé woon loolu la anbiya yi plaidé woon loolu la wali yu mursal yépp plaidé waaw pour ñaan yàlla ni ko suñ leen traité d'imposteurs yi na leen may luñ leen di xàmmee yàlla jël ko def ko ci seen kàddu doon lumière waaw te comme nit fii leer la fi soxla ca aljana it leer la fa soxla ca barzaq it leer la fa soxla ca yowmal xiyaam leer la fa soxla yàlla jël leer def ko seen base waaw parce que même ki dem aljana soxla na lumière salaaman ya muy gis ñu koy bind ca biir aljana muy défilé ca palais lettre de lumière lañ koy bind muy défilé waaw ñi am leer ñoo fay dem waaw ñi am leer la seen bàmmeel di leer
ñi am leer la yàlla di keral yawmal xiyam ñi am leer la seen xol di dal fii moo tax mu jaare ko ci ala bi zikrillahi tatmainul qulub yàlla nañu yàlla xiir ci boobu yoon te teg ñu ci siraatal mustaqim ñu sax ci abadan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lumière am asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh